Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. Tey on va parler de beneen thème boo xam ne c'est très important sur le monde des crypto-monnaies. Un ETF ou bien ñu koy wax les fonds négociés en bourse moom c'est un véhicule d'investissement boo xam ne qui fonctionne comme li nga xamante ni mooy un actif. C'est comme les actions yi nga xam dañ ko jënd ci entreprise yi, c'est le même principe. Comme action yi dañuy suivre rendement wu entreprise bi, ETF noonu lay suivre rendement par exemple Bitcoin. xam nga tey jii exactement boo nekkee da ngaa nekk benn actionnaire ci benn entreprise, par exemple mën ngaa am ay action ci entreprise bu mel ne Sonatel, mais yow fekk na yow moom moo Sonatel am nga ay action ci Sonatel mais moom moo Sonatel heure bu amee bénéfice da lay verser li nga xamante ni mooy say bénéfice par rapport ak sa action yooyu nga am. Voilà, c'est le même principe. am na ay ETF yoo xam ne da lay permettre nga exposer sur les rendements de l'or ou bien les rendements du pétrole, le rendement aussi du Bitcoin sans pour autant nga moom li nga xamante ni mooy le pétrole bi, wala nga jënd li nga xamante ni mooy le Bitcoin, wala nga jënd leneen ak leneen. C'est le même principe ak action yooyu noonu. Tous les bourses traditionnelles boo ko demee mën nga faa gis ETF yooyu noonu, boo si bëggee investir mën nga siy investir. Donc ñoom seen valeur day refléter si li nga xamante ni mooy fluctuation. Par exemple les ETF Bitcoin ñoom seen valeur day jógee ci par rapport ak yéegu Bitcoin wala wàccu Bitcoin bi. Donc rendement yi foofu lay nekk. J'espère que vous m'avez compris. Parmi les ETF établis, donc nous avons bi nga xamante ni mooy les ETF S&P 500. S&P 500 ñun ñoo xam ne c'est les 500 entreprises les plus performantes aux États-Unis. Alors la question la plus importante bi ñuy poser c'est quoi un ETF en Bitcoin? Tey suñu sujet mooy les ETF en Bitcoin. Voilà. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonner, activer notification yi aussi. bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la, abonneel, activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. Donc ces dernières années li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies ñoom en particulier le Bitcoin moom day attirer l'attention li nga xamante ni mooy les investisseurs, les institutions financières du monde entier, ce qui était autrefois un intérêt de niche. Le Bitcoin c'est juste une petite portion de personnes yoo xamante ni ñoom ñooy investir ci li nga xamante ni mooy le Bitcoin. ñoom le Bitcoin intéressé mooy une petite entité de personnes yi nga xam ne comprendre nañ le Bitcoin ñoom doo la intéressé woon. Mais actuellement képp ku dégg crypto-monnaie yaa ngi wër lan mooy la crypto-monnaie mu ngi commencé intéresser le monde entier. buñ demee bañ koy waxtaanee ci télé yeeg fépp mën dañu koy waxtaanee kon xam nga ne mu ngi commencé am njëriñ ci lu bare ba ñu bare ñu ngi si intéressé woon. Voilà, léegi nekkatul un intérêt de niche mais un intérêt en général. day attirer à la fois li nga xamante ni mooy les investisseurs individuels et institutionnels. Alors concept bi nga xamante ni moom lañ naan les fonds négociés en bourse ñun ñëpp xam nañ ne lépp loo xam dem na ba commencé am doole ci monde bi léegi ñu créé ko li nga xamante ni mooy des fonds négociés en bourse. Donc concept bi ñu naan les ETF Bitcoin moom actuellement dafa nekkoon sujet boo xamante ni donc ñu bare ñu ngi ci waxtaan. nee naa nan la ñuy créer li nga xamante ni mooy les ETF Bitcoin. Donc ETF Bitcoin xam leen ne moom c'est un type spécifique d'ETF boo xamante ni moom day permettre aux investisseurs, day permettre ñi nga xam dañooy investir une méthode boo xam ne c'est une méthode simple ba pare dañ koy réglementer. Et pour les traders ñuy trader li nga xam ne mooy le cours du Bitcoin maanaam yéegaay Bitcoin ak wàccaay Bitcoin ñoom ñuy trader par rapport ak loolu noonu sur les marchés financiers traditionnels et conventionnels. moom day permettre ñi nga xam ne mooy investisseurs yi ak aussi bépp institution boo xam ne dafa bëgg a investir ci le Bitcoin da koy wàññi li nga xamante ni mooy les risques. Objectif bi nga xamante ni ETF Bitcoin am na ko yéen ñi nga xam ne intéressé wu nañ ci le Bitcoin mu yombal leen ba nga xam ne nañ mën a bu ñu mënta jënd le Bitcoin ñu mën a investir ci nga xamante ni mooy les ETF di suivre le prix du Bitcoin pour mën see am xaalis. Voilà. Alors question bi nga xamante moom la ñu posé question numéro 2 mooy pourquoi un ETF Bitcoin est-il important? lan moo tax ETF Bitcoin am njëriñ? xam nga ñu ñëpp xam nañ ne am na jafe-jafe boo xamante ni am na ci entre les marchés traditionnels financiers mooy marché yi nga xamante ni c'est les bourses traditionnelles financières ak aussi le monde bi nga xamante ni mooy le monde des crypto-monnaies. day mel ne benn pont boo xam ne day lier ñaari marché yooyu maanaam day lier li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies ak aussi les marchés traditionnels. loolu mooy njëriñam bi ëpp solo ci li nga xamante ni mooy ETF Bitcoin. day faciliter ak aussi day andi simplicité boo xamante ni ci investissement boo xam ne c'est réglementé et aussi c'est très simple. mën na xëcc public boo xamante ni c'est beaucoup plus large parce que ñun ñëpp xam nañ ne benn entreprise nit mën na koo créer benn nit moom ko wala ñaar nit moom ko mais actionnaires yi mën nañoo bare société boobu mën na attirer ay plusieurs milliers d'actionnaires. donc loolu moo tax ETF Bitcoin am njëriñ parce que day andi ñu bari ñoo xamante ni dañoo bëggoon investir ci Bitcoin mais amuñu njëg li wala nanga mën nañoo jënd une portion de li nga xamante ni mooy les ETF pour bañ a exposer aussi marché bi ci lu bare bokk na ci li nga xam ne mooy les investisseurs particuliers ak aussi les institutions. Donc ETF day andi li nga xamante ni mën na tax ñu normaliser crypto-monnaie comme des investissements légitimes maanaam ñu légitimiser ko maanaam ñu def ko loo xamante ni
lu ñëpp mën a utiliser la sans danger comme ni ko Salvador dafay. voilà moom day andi de façon très large yi nga xamante ni mooy ñi bëgg les crypto-monnaies ak ñi nga xam ne bëgguñu ko woon sax ñoom day attirer ñu bari pour ñu mën a jënd li nga xamante ni mooy les ETF Bitcoin pour protéger wu ci risque yeeg lépp li nga xamante ni gars yi dañ ko naa wax par rapport ak crypto-monnaie yi ETF Bitcoin yi da koy wàññi parce que ñu bari xam nañ ne le marché traditionnel des bourses ñoom c'est tellement réglementé ba nga xamante ni pour nga def ci ay njun jaaj bu yomb donc voilà c'est aussi simple que ça. moom développement bi nga xamante ni mooy ETF Bitcoin ba fa nekk processus boo xam ne dañ ko doon def nànk-nànk di dox nànk-nànk di ko développé nànk-nànk li nga xamante ni moo ko marqué muy défi bi nga xamante ni pour ñu réglementer ETF Bitcoin boobu amoon na ko ak aussi ni marché bi di yéegee aussi dëkk yi nga xamante ni marché traditionnel yi nga xamante ni mooy États-Unis mooy le Canada ak aussi toute l'Europe ñoom nangul nañ li nga xamante ni mooy ETF Bitcoin boog duggul ci seen marché yooyu donc ça commence à être très important li nga xamante ni mooy ETF Bitcoin bépp ETF boo xam ne bëgg naa dugg benn dëkk day tënku ci réglementation yoo xamante ni dëkk bi tënk na ko ci marché yooyu noonu. voilà diversité bi nga xamante ni am na ci offre bi nga xamante ni mooy les ETF Bitcoin moom day wane reconnaissance bi nga xamante ni day gën di yokk ci li moom le monde des crypto-monnaies day attirer li may wax sànq day mel ne comme benn pont boo xam ne day xëcc ñaari marché yi ñu dajee ci benn pont boobu mën a jokkale na seen biir te du am benn problème. voilà loolu mooy donc njëriñu ETF. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.